salaamaaleykum Sénégal maa ngi leen di siyaar bu baax ku si nekk ma di la jox sa wàccuwaay gis nañu ne Ousmane Sonko ndeysaan sànq dafa jël kaamil alxuraan jàng surat Kahfi maanaam la caverne leen xamal ne Ousmane Sonko liy ñëw si moom nekk ay signe lu bëri muy feeñee si alxuraan dafa bëri dinaa leen wax signe bi si nekk lii surat bi mu jàng nii surat Kahfi bu ñu xoolee boo ko toppee 5 versets la jàng 5 versets sans doute il sera le 5e président du Sénégal bu ñu jógee foofu surat bi mu jàng 110 versets la 110 versets 110 versets yi xam nga mënoon a jàng saar bi yëpp parce que 110 versets la bëriwul si 110 yi mu jàng si 5 léegi boo jëlee 110 nga soustraire 5 yi nga wàññi 5 yi maanaam 105 moo lay dese si 105 boo xoolee 105 di nga gis le nombre 15 maanaam le jour de son anniversaire peut-être que vous me direz que c'est une coïncidence